arab a gën fu ko yàlla la wax lii laa laaj arab moo gën fu ko yàlla wax parce que dañ ne ma Mouhamed mooy ngën di bindeef boo ko gëmulee en tant que jullit 95 benn arab ak njaago yëpp làkk la fan la yàlla waxee ne arab a gën waaw da nga may déglu ma expliquer s'il vous plaît maa ngi jégal dama ne la yow sëriñ bi sang yow boo gëmul ne Mouhamed moo gën ci nit ñi yow yaa koy gëm yow mais julli di si àdduna bi yëpp dañu gëm ne Mouhamed mooy gën di bindeef loolu nekkul lu ñu werante kon Mouhamed moo gën ci nit ñi ki gën ci ñi ab arab la man dama gëm ne benn arab gënul sama maam benn juif gënul sama maam. kan moo dàq yow xaaral may ma ci àdduna bi kan moo dàq football. c'est que boo ma bàyyiwul ma développé. après soo may dagg bàyyi nga développé dañuy waxtaan man dégluwuma la dañuy waxtaan ma ak yow da ngay wax ma wax. nekkuma fi pour la mais dama laaj da ngay wax ma wax ci àdduna bi kan moo dàq football. pour man. Ronaldinho moo dàq football ci àdduna bi. merci beaucoup dafa tax Brésil dàq football. waaw loolu c'est autre chose quoi nekkul débat bi dama bëgg ñu dugg ci débat bi non ci benn débat laa ne. yonantu moo gën taxul arab gën njaago. waaw léegi arab moom non xaaral rek ma ñëw arab dama la bëgg a xamal ne benn làkk la. ni njaago ni soose ni olof ni lu ne. arab yàlla musul wax arab a gën te arab gënul lu dul arab. waaw léegi bu fekkee arab gënul pourquoi man su may julli mënu ma teggi ko nga sànni moom boo bokkut. waaw léegi non attends bu fekkee làkk yëpp làkk la yàlla moo wàccee làkk yëpp. pourquoi man su may julli mënuma wax ak sama làkk. ok da nga laajte pourquoi. ouais. ok gis nga mbir mu nekk dafa am organisation ba muy demee gis nga làkk buñ jëlee tekki ko ci beneen làkk bu yokkut dina wàññi. ñoppat ok baati ñoppati boo non temps yow li ngay wax xam nga la moo tax nekkul lu make sense question xaaral ma noppi nga waxaat yow. xam nga li ngay wax nekkul lu make sense. c'est que yàlla bi sàkk nit ñi la ñuy wax. what makes sense to you might not make sense to me. waa léegi what makes sense to you might not make sense to me. laaj nga ma bàyyil ma noppi mais dama bëgg a développer quoi mu bëgg nga may ma tuuti ma développer pour nga mën a comprendre. yaa ngi développer muy am fu ma la war a aree nga laaj ma question mayoo ma wax. léegi yow continue saa yoo paree ma wax. ok cheikh bi yow booy julli si arab yi ngay féete n'est-ce pas booy jaamu sa yàlla bi da ngay féete ci ay arab suma féete booy julli màkk ngay féete n'est-ce pas wala féete woo màkk léegi continuer may noter soo paree ma tontu la du ma la dagg xaaral ma teg suma micro yow waxal lu la neex ba pare bépp jullit buy julli màkk ngay féete ku nekk xam ne ne màkk mooy fa kaaba ga nekk ci arab yi ngay féete pourquoi man nit bu ñuul bi su ma waree julli ma war a féete si ay arab bi buy julli du féete si man de mais man su ma waree julli damay féete si ay arab en tant que nit bu ñuul arab bi am làkkam ma am sama làkk moom buy wax ak yàlla mi wax ak yàlla direct si làkkam man su ma waree wax ak yàlla ma bàyyi sama wax ak moom ci làngam lan moo tax loolu yàlla boo xam ne si moo nee nañ moo sàkk ñëpp moo sàkk univers bi yàlla buy gënale yàlla buy taxaw naan kii moo ma gënal pourquoi yàlla ki ko gënal nekkul sama xeet man pourquoi yàlla di tànn beneen xeet ne moo ko gënal yàlla boobu du sama yàlla bàyyi fi samay maam bàyyi sama couleur de peau ne ma yow gënaloo ma yow nit ko ñuul ki man ab arab moo ma gënal yàlla buy taxaw naan ab xeetu ko gënal loolu du ab yàlla ñëpp yàlla buy taxaw naan suufu arab moo gën a sell samay suuf pourquoi doo leen poser question yàlla à chaque fois lu koy gënal ci arab yi lay nekk suuf bu ko gënal suufu arab yi la làkk bi ko gënal làkk arab yi la nit bi ko gënal arab la buy wàcc téeréem ci ay arab la koy wàccee buy wax ne yonent ay yonent li wax yow nit ku ñuul ki lan moo sa yoon si loolu beneen point bi ñu ñëw mooy li ñuy wax aliénation les religions yi def si ñun da ngay xool biir Sénégal bi Palestine amee problème dañuy ibbi ay cagnotte pour ne dañuy waa yooyu dañuy jàppale Palestine parce que nee nañ mooy seen mbokku jullit mais seen biir Afrique boobu noonu mais Congo lii xew biir Congo moo gën a graaw lii xew Palestine te doo gis benn sénégalais jullit wax si Congo du seen imam yi du seen ustaas yi du si même jullit yi seen photo profil yi ay Palestine ngeen ciy def bu ñuy rey seen i propre frère nit ku ñuul doo leen ko lijjanti loolu religion moo koy def. il est temps ñu yeewu il est temps ñu ibbi suñu bopp yi ñun nit di ñuul yi jël suñu position xam nañ ni dañuy nax dañuy fontoo dañu bëgg ñu gëmloo ne yéen tekki woo leen dara baaxoo leen ba ci seeni tur baaxul
biir Sénégal kuñ fa tuddee doom ne la Mouhamed lañ la tuddee wala Ibrahima wala Alioune xam nga lu ñuy wax macha allah tur bu sell la mais bu ñu waxee ok vas-y soo paree moom continuer. ok déglu. nit ki amul benn diine buy màggal yàlla faaw mu taxaw am fu mu jublu moo xam day juutu mbaa mu béréngu mais dina am nu mu def parce que moom mooy màggal lu bokkut ci moom te génnut ko léegi nag kenn ku ci nekk yéen kimit yi yéen a ngi am seen groupe WhatsApp yéen a ngi waxtaan xamante ngeen yéen a ngi xaritoo loolu bokkut ci kimit gi mais da ngeen koy dundal moo tax ngeen dajaloo te amu leen kilifa amu leen ku leen di ommat mais yéen i neen yéen a dajaloo ci seen gëm-gëm nekk xarit xamante ngeen bu baax a baax yéen a ngi am seen groupe WhatsApp ak lépp di waxtaan léegi nag loolu lu tax ngeen koy def humanité moo bëgg dajaloo léegi ñun musuñoo jublu naar wala arab suñu sujjóoti yàlla mañ koy sujjóotal mu ngi fu ne léegi dañuy jublu benn barab wane unity ci suñ biir ñun ndax lu boo ko goj nuróole muy benn ñaareel ba dégg arab taxut a dégg alxuraan demal nga jàngi arab fu munti nekk ci àddina munoo dégg alxuraan jàngal alxuraan ba dégg ko munoo dégg arab quraanun majid fii lawhin mahfuz nga ne xaala pël bi ne mbii mi nga ne xaala ne yàlla ne wax ko ci soose fu ne te day dem ndax message baal ma rek dimbale ma rek defal ni ma defoon rek mais ma loolu ma développé ba giix nga ñëw alquran c'est pas dañoo ñëw rek def ko ci arab déedéet dëgg la ca kam wàcc jamono ba muy wàcc arab la woon yonent yàlla Muusa mi kimit yi wax ne mooy seen maam te dafa ñuul ci ban làkk la yàlla waxee woon ak moom ci làkk bam daan làkk ndax message bi pour nit ñi la waaye yow yàllaa ngi wax ak yow chaque jour te làkkul olof yow bi nga juddoo ku la wax ne sa meenu yaay danga ko war a nàmp ku la ko jàngal siru xaddiri la bu yàlla def ci yow léeg-léeg nga toog yëg dara te ma wax la lu sew ndox mu sedd mi jamono bi nga koy téye li tax nga yëg ne dafa sedd loolu yàllaa ngi communiqué ak yow na la li dafa sedd mais fan leen la bindal ne dafa sedd arab leen ko bind wala soose yàlla moo la communiqué na la lii dafa sedd nga naan ko mu sedd nga naan mu tàng te du arab du soose du joola du olof communication boobu yàlla di def ak yow boo xamul ne yàllaa ngi wax yow man munuma ci dara léegi nag alquran dafa ñëw doon lan constitution pour réglementer dundinu doomu aadama fan la ko doomu aadama war a mun a fekk den koy bind léegi ci lan leen koy bind kenn ku nekk bu tibbee bind ko ci làngam bis dina ñëw ñetti jullit dajee te kenn du déggante la preuve jàngoro bii ma la wax dal na jullit ñi tey da ngay ñëw kii ne aaya bi nii laa ko déggee kii ne nangam parce que ñun matuñ matadi gi ñu matadi nag moo tax yàlla rëkk ko foo xam ne dafa matal téere bi protéger ko ba du yokk du wàññeeku kon alquran dëgg la naam ci arab la munuñ ko weddi yàlla ko wax waaye du arab bi nga xam ne moom la nit ñi di làkk arab bu unique la beneen bi maa ngi ñëw beneen bi yonent yàlla man dama noté rek soo paree nga toll beneen bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du gën gi mbindéef doomu aadama yi dafa am lu ñuy gënantee mooy xol bu rafet jikko ju rafet wax ju rafet ak dëggu ak njëriñ ci doomu aadama yi nit ñi seen bopp ñoo dem ba gis ne li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ci mbaax wax ko ci mbaax jàngale ko ci mbaax taxawu ko jigéen taxawu ko néew ju doole dëgg-dëgg am ko ci jikko yu rafet ñun mosuñoo gis ku mel nii ñun ñu tuddee ko sayyidil awwalina wala axirina yàlla waxul ñu ci alquran ne yonentoo gën ñëpp de yonent bi waxul ne man maa gën baal ma daane rek sëñ bi may ma loolu li nga waxoon laay tontu may ma daane yàlla waxut ci alquran yonent bee gën ñëpp alquran ba mu jeex maa ngi wax ñëpp ñu indi ko amul fu ko yàlla waxee yonentu musta wax ne man ñu ne ko mu ne maa gën ñëpp yàlla daf ne inna akramakum inda allahi atqaakum ki gën a tedd ci man suma borom man yàlla mooy ku ma gën a ragal lii la yàlla wax moom
léegi nag ñu jël ngëneel yi ñuy nattee ragal yàlla fekk ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu raw ku yàlla musa bind. ñun nit ñi ñoo dajaloo muy élection boo xam ne ñu sell ñépp a ko dajaloo génération yu wuutee ku ñëw nangu ne kii nga ne sa baay ji baax defal la lu baax kii ko gën jikko ñu tuddee ko seydil awlina wala axirin waaye suñ diine ji moom waxul ñu ne x moo gën y yonantu moo gën ñi diine ji waxul loolu. ok léegi li nga wax ne dégg naa lépp not naa lépp mais li nga wax lépp dafay daanu ci suuf. amul problème. pourquoi muy daanu ci suuf yow représenté wu diine bi du yow yaay représenté diine bi dama lay wax benn affaire ñi nekk si panel bi nii julli di lay déglu nii julli di lay déglu buñ naa feexul li nga wax ànduñu si Mouhamed gënul nit ñi ñoom buñ commenté dañ lay wax ne li nga wax ànduñu ci ñoom te dafa am benn wax boo wax nga ne yàlla mu ngi fépp yàlla mu ngi partout lu nekk fépp loo xam ne si mi ngi fépp booy wax ak moom da nga war a féete fu la neex wax ak moom bu fekkee il est partout bu fekkee yàlla mu ngi est mu ngi ouest mu ngi nord mu ngi sud kon su may wax ak yàlla boobu fu ma neex mën naa fa féete wax ak yàlla boobu loolu mooy li juste mooy lu logique mais yàlla mi ngi fépp ba pare su may wax ak moom ci benn place rek laa war a féete kon yàlla boobu nekkul fépp yàlla boobu dafa am fu mu nekk bu fekkoon yàlla mi ngi fépp su ma neexee ma taxaw féete Sénégal wax ak sama yàlla parce que mi ngi fa bu fekkee yàlla mu ngi fépp su ma neexee mu xëy suba ma féete nord wax allahu akbar wax ak yàlla mais non dañ ne ma féeteel ci arab yi boo féetewul si arab yi sa julli baaxul kuy julli boo féetewul penku sa julli baaxul te nee nañ kooku mi ngi fépp loolu wax bu daanul 1 2 li ngay wax ne islam moo protéger jigéen xaw ma Mohamed moo fi wax jigéen moom moo indi jigéen loolu tamit taxaw mënoo maa tontu te dégloo ma musuma wax loolu bul yàq suma ok wax nga ba tudd jigéen soo ma waree tontu da ngay jël sa temps attentivement nga déglu li mais doo déglu xaw ma non duma mer bro never man ci piis ak loolu laay dox xoolal sama profil bi mbëggeel ak jàmm waxuma mer déglu li ma dama ne boo ma bëggee tontu man danga may déglu mais doo ma ñàkk xaw ma ay waxal lu leer bul yàq. ok dégg naa la dama déglu nga wax jigéen quoi jigéen moom war nañ mën a wax lépp ci islam ba mu des jigéen parce que du ma la xadis boo demee seen biir alxuraan bi surat 4 verset 34 yàlla mu ngi autorisé ne góor am na droit dóor jabaram jàng alxuraan xam nga lu may wax surat 4 verset 34 yàlla bi sàkk ñiddi sàkk univers bi jox cër jigéen du wax góor mën nga dóor sa jabar loolu ab yàlla du ko wax ay nit ñoo koy wax buñ duggee ci jigéen dañuy gis ne religion bi ay góor ñoo ko créé ay góor ñoo ko bind parce que privilège yi nekk yépp ay góor lañ koy jox góor moo am droit dóor jabaram góor moo am droit takk ñeenti jabar jigéen am droit am benn jëkkër bu ñëwaatee ci miraas héritage góor day am ñaar jigéen am benn bu ñuy wax ajjana ay urul ay ni góor ñi la ñuy wax ay 72 vierges jigéen ana seeni góorul ay ni wala jantal ay ni doo ko dégg jigéen du jiite amul fenn fu religion bi yëkkatee jigéen da ko toroxal au contraire parce que toroxal nit weesuwul ab yàlla di wax ci téere naan góor mën ngaa dóor jigéen lii yàlla du ko wax man lii moo tax ma leen religion bi du religion bu jóge ci yàlla parce que man li nga xam ne si moom laa gën a bëgg sama àdduna mooy sama yaay ak sama raxabu jigéen ab benn yàlla ñëw di autoriser naan mën nañoo dóor ñooñu loolu xel nangu ko beneen point bi mooy que ne tout le temps da ngeen indi ay excuse di wax ne noo alxuraan bi muy wàcc arab la wàcc moo tax ñuy wax arab loolu du sama problème man sama problème mooy yow lu mu bon yaa ngi wax ñaari langue ñetti langue lu mu tuuti mais yow boo nekkee nit di wax ñaari langue ñetti langue kon dégg nga ko mais nan la yàlla bi créer univers bi yépp di dégg benn langue mais est-ce que doo leen réfléchir tuuti yàlla boo xamee si benn làkk la dégg te bu fekkee da ngeen di wax ne julli yàlla moo ne ñu wax ko ci arab mais boo leen dekkee rek yomal xiyaam seen boroom xam-xam yeneen na arab lañ fay wax man dama war a bàyyi waat sama làkk war a waxaat arab
loolu mooy ban diine après ngeen ñëwaat nañu nekkul diine arab li nga xam ne si dafa bokk ci ponku diine yi mooy aji màkk dem màkk boo ko mënee da nga ko war a def en tant que jullit waa léegi dem màkk ci ponk boo xam ne si ab humanité la concerné ñu ne la ab dem benn réew def pèlerinage dafa bokk ci ponk bi waaye léegi yàlla dina digle benn ponk boo xam ne si alal moo koy complété loolu xel mënu ko nangu jaamu yàlla soxlawul alal te màkk boo amul alal doo fa dem lu lay won ni aussi seen wax yi di waxu yàlla mooy waxu yàlla kenn du ko jaay muy alxuraan bi muy bible bi dañ koy jaay boo ko bëggee da ngay dem jënd ko man sama waxu yàlla nan lañ ma koy jaay yàlla buy wax ak man ñu may jaay ay waxam yàlla bi mu wax ak ñun ci nature bi la wax ak ñun da ngay observer la nature nga comprendre lan mooy yàlla yàlla nekkul ci ay livre nekkul ci ay téere yàlla amour la yàlla mbëggeel la ban yàlla moo soxla ay nit jël jaasi di ko xeexal ban yàlla moo soxla yonent boo xam ne si dafa war a jël ay jaasi di rey ay nit te diine bi dafa violent tellement que boo si dee wax ci côté violence doo fi jógee man en tant que man dama génn si diine bi sama droit la ma nekkoon jullit doo ma ñëw après nga mën a demaat. waaw dama bëgg a daaneel rek après nga ñëw. bismillah bismillah. je crois que xam nga li ñu wax ci ku murtad ku génn si diine bi koo xam ne si nii dafa nekkoon ci religion bi génn si pour indil la diine bi yu bon yu si nekk yoo xam ne si foog nit ñi xam ko parce que nit ñi comprendre guñ diine bi boo si génnee dañ la war a may ñetti fan ñu xool ba xam di nga ñëwaat wala loo ñëwaat ñu waxtaan ak yow xool ba xam ànd nga sa sago da nga mandé wala dara. loolu ci alxuraan la wala. loolu ci charia la nekk. ah ok chariatul islam. ok alxuraan waxu ko d'accord continue. wax mais charia julli di ñoo koy attewoo ku ëmbal dañ la war a doo téeméeri yar ku génn si diine bi dañ la war a rey boo amee jëkkër wala jabar nga njaaloo dañ la war a indi si place publique bi ci penc bi nga yor xeer ma yor xeer ñu lay sànni ba kenn dootu la gisal lii ab yàlla dina ko wax wax yu soxor yi nga jàpp ne ki sàkk univers bi dina wax lii ki sàkk univers bi dina wax ni ku bokkoon ci nit ci diine bi bu ci bokkatul dem leen ngeen rey ko yàlla bi ñu sàkk dina ne nit bu defee erreur kenn waxul nga tromper sa jëkkër wala sa jabar loolu baaxul mais nit la yàlla dina wax ne ku tromper sa jëkkër wala sa jabar indi leen ko ci penc mi ngeen sànni ko xeer ba mu dee yàlla dina taxaw di wax nit bu sàccee nañ dagg loxoom non ku sàcc nañ ko dem yóbbu ko prison ñu tëj ko corriger ko mu mën a ñëwaat amaat ñaari loxoom bokkaat ci biir société bi mën a amaat sens liggéey yàlla bu doon wax lii lay wax. nangu nga ñu tëj ko kaso wala maa dégg. bien sûr mën nañ ko tëj kaso ñu corriger ko. soo daanelee ma jël. parce que kaso boo ko fa yóbboo bu génnee dina desek ak ñaari loxoom mën a ñëwaat bañ a dem sàcc ji liggéey bokk ci li avancé dëkk bi mais boo daggee loxoom kooku bu ñëwee na lay liggéeyaatee yàlla moo ñëpp xel loolu yàlla du ko wax loolu man mi dul yàlla sax xam naa ne raisonnable wax ma la ki ñu sàkk aussi buñ delloo ci côté prophète boobu ñu wax ne moo ñu gën man gënuma parce que man waaw damay daaneel fii ci côté prophète boobu ñuy wax moo ñu gën man gënuma parce que lim am néegu def ko man du ma ko def li ñuy wax saaga yàlla am na sànq benn bokk fi ñëw naan dañuy saaga yàlla dañuy saaga yonent bi seen i texte li ñuy génne di ko leeral maanaam Buxaari lu mu bind muslim lim bind maanaam prophète bi dafa takk Aïcha bi maanaam yow su muslim bindee dara gëm nga ko wala gëmoo mais lépp loo leen di def si diine bi si foofu ngeen koy jëlee. non loolu du suma question suma question mooy ndax lu muslim wax yow gëm nga ko oui ou non nga continuer. man gëwma islam gëwma alxuraan bi. suma question du alxuraan dimbale ma ngir yàlla nga déglu ma tontu ma nga continuer ma may la soo daanelee ma jël. suma question mooy yow li muslim bind gëm nga ko oui ou non. waxa déggoolu ma la loolu laa lay tontu dama ne la. même alxuraan bi ñu wax ne yàlla moo ko bind gëw ma ko déjà pour nga comprendre fi may waxee kon ay waxu muslim nekkul lu may gëm mais dafa nekk loo xam ne si continuer loolu rek laa bëggoon a dégg léegi continuer. ok mais képp kuy jullit da ngay jël xaddis yi. non c'est pas vrai. waaw mais bu ñu waxee 95% des musulmans dañ koy jël xaddis. ba ci yéen ba ci yéen ba ci yéen Sénégal ñi ngeen topp
booy les Baye Niass les Serigne Touba ñoom ñëpp ci giiru imam Malik lañ bokk giiru imam Malik boo ci bokkee daa bis ça veut dire que da nga am problème te li ñuy wax si prophète boobu ñuy wax moo fi gënu fi parce que prophète boobu amoon na ay esclave amoon na ay jaam man aw ma xolu am ay jaam même su ma yàlla autorisé woon ma am jaam man du ma am jaam prophète boobu takk na benn xale bu am 6 ans c'est moom bi mu am 9 ans man loolu sama juróomi xel xalaat lu mu ko prophète boobu amoon na ay esclave sexuel ay jigéen yoo xam ne si da ngay tëdd ak ñoom heure bu leen neexee te doo leen takk prophète boobu takk na doomu jitleem jabaru doomu jitleem Zayd histoire ak moom Zayd ñëpp xam nañ nan la demee loolu la ñuy leeral suñuy panel pour ñu comprendre loolu la ñuy wax dañuy saaga yàlla dañuy saaga yonent bi mais de toute façon xam ne religion bi du pour yéen les noirs di ñuul yi christianisme du pour nit ku ñuul islam du nit ku ñuul maa ngi lay déglu après ñu continue merci. benn bu ci njëkk waxuma kuy jaamu yàlla dafa am foofu julli mais ku war a puub sa dem ci toilette te pourtant bu la neexoon puub sa biir néeg day rek day kese yow boo ko bëggoon na nga dem toilette nga toog puub naay soo paree génn lu tax puub nga utal ko toilette bàyyi naa yàlla ak jaamu yàlla ak jublu màkka puub kese da nga ko wutal toilette bu baax a baax fooy puubee léegi nag parce que doomu aadama moo organisé lu nekk dafa am fu ñu koy defee léegi géographically dafa am fooy jublu doomu aadama yi ñoom ci seen mbon ak seen décryptage ñoo dem ba ne lii mooy Gambie mais Gambie musul am avant 1965 ñu ne lii mooy Sénégal musul am avant 1960 ñu ne lii mooy Mauritanie si njiiti moo amoon Mauritanie amul léegi nag nit ñi buñ ko dagg-daggee ba fii tudd Palestine fii tudd Israël fii tudd Saudi Arabie ñun jubluwuñu Saudi Arabie topp ñu Saudi Arabie ginnaaw diine la doomu aadama yi tubaab yeeg naar yeeg def seen def xaaj ay dëkk ne kii mooy buur kii mooy président loolu du problème mu l'islam géographiquement fa ñuy jublu ñun léegi bi nit ñi dagg-daggatee foofu moo tudd Saudi Arabie mais ñun suñu yoon ci naar yi man bugguma naar te jullit la ci laa bugg a dee muy benn ñaareel bi alquran jamono ba muy wàcc na jigéen suufee woon jamono Medina bam demee Europe gii nii jigéen du daan woote bokkutoon ci élection jigéen tekkiwutoon dara Europe te histoire européen bind na ko bi l'islam dugg see Andalousie di Espagne jóge ko Maroc gi fa la Europe njëkk a civilisé mais Europe lañ daan def jigéen arabe yi loolu leen daan def jigéen lan la l'islam wax ci jigéen daf ne jigéen na jàngi na jaamu ji yàlla comme yow xam nga ne naturellement jigéen day gis régal yàlla suturaal ko jigéen day jiite ci l'islam ay moroomu jigéenam lay jiite yàlla suturaal ko bugg ñu ne imam baa ngay gis régal suturaam di xawee ko ñu suturaal jigéen mu taxaw ci ginnaaw kuy julli am yoolu kuy jiite jigéen rek ko am ci l'islam bu amee règle feebar ñu ne ko julli gi sax wàccee neen la ko ndax wéruloo weeru koor gi bàyyil yërmande boobu la suñ diine am ci jigéen ñu fekkoon ñuy sul jigéen ñu ne ku am teralal sa ndey ñetti yoon door caa teg sa baay waaye jigéen na am milliard moo ko moomal boppam bu ko neexee taal bu ko neexee sànni yow góor gi sam 10 000 bi yaa ko bokk ak jigéen bi dafay nekk ci kër gi ba bu problème amee ba ngeen tas sax yaa koy dundal te buy dem yëkkatil alal jox ko ngir mu commencé waat vie bu amee doom di la nàmpalal sa doom sax fay ko ngir ween wi moo ko moom cër bii la diina l'islam jox jigéen su ngeen amee problème mu toppal la procédure defal nii waxal ak mbokk yi suturaal ko nangam su demee ba yii yépp amul téyel sa bopp ci moom mais am na jigéen joo xam ne mën na laa mere boo téyel sa bopp sant yàlla la faalewu la problème bi dem agressif yow da ngay dóor sa doom te bañuloo ko waaye danga koy ragalloo ngir mu bàyyi léegi nag
dóor bi nit ñi den ci weerante xam nga tey soo dof-dofloo dinaa la fase dóor nga ko verbalement am na jigéen joo xam ne boo ko ne boo defee li ma fase la du dem ban dóor la ba tey waxuma yéen kimiti de ñun jullit yi ñu ngi koy régler pareeguñ ci yéen ngeen gën ñoo xam ne lii la dóor wax ñun pareeguñ ci dóor bi lan la ci yàlla wax beneen ba ci tegu politiku l'islam société ñun ñii di wax ne jullit leen buñ toppoon yàlla den dut am ku ñàkk ba muy sàcc xoolal fi yàlla commencé ak yow gëmal yàlla amal tawhid dooleel maanaam gëm ko ne mooy wërsëgal lépp muñal da nga bëgg ma dimbale la wa ta'inu bi sabri wa salaati dimbandikool muñ ak julli dina la dimbaleel suma bopp maanaam tawfiix boobu bu nekkee ci yow da nga dut njaalo ji mais ñun suñu manki taxut yàlla manki taxut diina l'islam manki mu ngi mel ni Cheikh Ahmed Cissé bu taxaw di saaga ndey yàlla wax na yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan shadida Cheikh Ahmed a dem di saaga loolu kon moom la affaire mais du l'islam beneen ba ca des wax ak yàlla bi ngay wax mais wax ak yàlla jarta ubbi sa gémmiñ képp kenn ci live bi mu ngi communiquer ak yàlla te wallahi dégguñ arab ñun ñii ñëpp ay jullit leen te dégguñ arab koo ci laaj ñetti phrase yu baax ci arab xamu ko kon nu mu nekkee diine arab mën naa jël téeméeri nit ci live bi nuyu leen ci arab salaamaaleykum waaleykum salaam leen lay tontu loo ca teg kay faxalu ko xamuñ lu ñu lay tontu mais nag dañuy jàpp dañuy julli dañuy jàmm yàlla kon du diine arab bu doon diine arab forcément ñu dégg arab ok beneen bi non baalal ma rek beneen bi mooy la ngay coppati di ko expliquer l'islam dafa yàgg am feebar boo xam ne dañoo jël ay mbir tuddee ko hadis léegi nag man nit bind ma ne Cheikh Ahmed Cissé cagal la naankati sàngara la ku nangamtaan la ku nangamtaan nit ñi teg ko ça ne pas dit que Cheikh Ahmed noonu la mel loolu du dëgg hadis boobu ngay wax munoo caa àttee nit xam nga màndute nanguwul gëwma alquran gëwma yonantu gëwma hadis waaye nag dinaa coppate ci hadis yi xas yonantu bi loolu màndute maanaam kémit sa nangu ko nite man kay gëwma hadis yi parce que fen la yépp laay boole rek sànni gëwma hadis yi ci jaamu ko gëwma hadis yi ci topp ko waaye nag danaa cuqate ji hadis saaga seen yonantu bi loolu ngor nanguwu ko jom nanguwu ko personnalité nanguwut ko moo tax bi nga waxee ma ne la gëm nga hadis nga wiiri ci alxuraan ne gëmoo yëpp kon dara du ci dëgg lu ci du dëgg nag nan laa ci mën a jëlee di ci juge nit ok léegi déglu baalal ma rek yonantu dama déglu dama la ñaanoon nga bañ ma nit maa bañ da ngay déglu ba ma pare damay wax ba géex su ma paree nga jël ok yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fenkat yi ñooñu fenal ne dafa takkoon Aïcha à l'âge de 6 ans jël ko à l'âge de 9 ans amul lu koy dëggal su passé benn hadis boobu wax ko yow mii munoo koo dëggal man munuma koo dëggal lay dëgg daf ko takk 16 ans jël ko à l'âge de 19 ans ndax ku yàlla yónni ci ñëpp yónni ko fépp ba faw du def loo xam ne science da koy weddi dëgg da koy weddi si c'est le fait kon yonentu pédophile la takk xale tëdd ak xale amul waaye noonu l'islam yi dañoo yàgg ñëw ci l'islam bind ay mbir tuddee ko Bukhari la preuve tey première téere hadis bu ñu enregistré Ibnu Hajar moo ko enregistré 100 ans après yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye diggante 100 ans yi lan la jullit ñi doon jaamoo yàlla bul ma ne hadis léegi déglul bu baax ma wax la ñu waxtaan avec honnêteté bu kenn lay neen waxante dëgg te yàlla tax yàlla dafa jox yonentu alquran na muy jaamoo yàlla ak lépp ci alquran la ko yàlla wax ne yonent bi jottalil ci suma ndigal waaye yonent bi nan la ñuy joxee hadis joxut ñu hadis yonentu alquran la ñu jox beneen bi ñu ne waxi yonentu mooy leeral alquran loolu luñ ñu fenal la ci biir l'islam parce que waxi yonentu foog mu gën a leer alquran pour leeral alquran te waxi yàlla dara gënu koo leer yonentu bi la ko yàlla digaloon nam ko ne jaamul yàlla jullil lam ko def loolu lay def loolu la doon def balal ma tuuti soo feexee rek mën naa la woo
léegi léegi yonent li nga xam ne moom baalal ma ni ko yàlla digalee woon noonu la doon jaamoo yàlla. instant di nekkatul waxtaan da ngay conférence. waaw comme ni nga doon conférence rek da ngaa wax ba ma sonn mais dama muñ da ngay muñ déglu ma ba ma pare parce que amul minute yow yaa wax ba pare mais ma wax ba pare. léegi nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxi yàlla la jottali jaam ñi lépp leneen nag bañ bëggee toroxal lislaam ak doomi lislaam ci leen indi ay hadis. La preuve képp koo xam ne dafa njaalo am jëkkër ñu rey la amul ci lislaam ay nit ñoo ko inventé di ci àtte doomu aadama yàlla waxul loolu. yàlla njaaloo la teg daan parce que lépp loo xam ne ci àdduna luwaa la rek buñ ko teggee dafa am daan bu cay tegu ndax doomu aadama dafa am bakkan bi su fekk ragaloo ko méttitaloo ko du dégg. doomu aadama noonu la mel yow sa biir kër su la yàlla mayee jabar may la doom boo pinewut sa doom dóoroo sa doom xañoo ko dara mënoo ci dara foog ngeen am bis boo leen réeroo. léegi nag règlement boobu noonu moo indi islaam damay wax ma ne ajjana lislaam amu fa balaa ñuy judd lislaam amul fa soo nekkee ndaw lislaam amul soo nekkee liir lislaam amul soo dee lislaam amul kon lislaam benn buum la pour réglementer société bi. sa alal yaa ko moom kenn waru koo laal te mayloo ko ñu ne la bul sàcc alali jàmbur léegi nag comme sàcc tas yaakaar dafa métti ñu ne sàcc teg neen ci daan bi mooy lan li nga wax noonu man d'accord ma ci yàlla waxul dagg loxo de daf ne dagg ñetti loxo yi te kenn amul ñetti loxo mooy na possibilité ba mu amoon bay sàcc nga dagg ko politiquement am na financement nu ñuy daggee nit sàcc mais am na noo xam ne noonu nga koy defee mooy pini bi nga wax teg ko dootul mën a dem benn place mais amaa dagg loxo bi nii soo demee ci alxuraan doo ko fa fekk jullit ñi di ko àtte woon nag taxut mu doon waxu yàlla loolu dama la bëgg a wan yow ne li nga àtteloo ne yàllaa ko wax yàlla waxut loolu te soo ma génnelee aaya bi yàlla waxut benn loxo waxut ñaar ñett la wax kan nga gis ko am. ok léegi déglul xam nga benn affaire dafa am. mooy que ne tey bu ñëpp dee xool li représenté diine ci kaw suuf si fii ñi ko représenté ñu ko téye mooy waa Màkk waa Arabie Saoudite loolu kum neex ak kum naqari. dégg nga nga ne ku lan. ñi représenté diine ji fii ci kaw suuf. waaw ñi nga xam ne si ñoom nànk diine ji mooy waa Màkk. c'est pas vrai. mais boo ko bëggee bañ da nga koy bañ mais loolu mooy réalité. waaw man dama logique c'est pas vrai jox ma preuve. waa léegi dégg ok preuve bi mooy que ne yow. waa Màkk mën nañoo dindi benn ponk si juróomi ponk yi boo xam ne si yow mën nañ la ko interdit yow doo ko def loo xam ne si sa yàlla bi mooy la ko sant bu neexoon waa Màkk yow doo ci am accès yow nit ku ñuul ki mooy aj Màkk waa Màkk bu leen neexoon ñu xëy suba ne bu benn nit ku ñuul duggati suñu dëkk te am na benn preuve bu ko indi non di déglu rek di daru ngay ree période yaa ngi mel ni kuy wax xam-xam. waaw déglul bro s'il vous plaît yaa ngi mel ni kuy wax xam-xam. yow léegi Bassirou Diomaye Faye bu ko neexoon benn jumaa du ubbi. waaw doo ma déglu s'il vous plaît. waaw li nga wax ma déglu la Bassirou Diomaye Faye bu ko neexoon benn jumaa du ubbi. waaw mais bàyyi ma développer s'il vous plaît. da nga neex. période Covid bi daf ko confirmer période Covid bi Màkk dañu tëj seeni buntu kenn demul Màkk te loolu dafa bokk ci ponk yi. bi ñu tëjee seen buntu dem neen Màkk nit ñaa ngi doon wër Kaaba gi. loolu c'est pas vrai. den ko ñoo doon ay nit te yaa ngi koy gis non bro man maa ngi doon suivre actualité da may bàyyi ma développé. yaa ngi doon suivre nekk ci biti man may suivre nekk ci biir ku gën a xam. ñoom seen biir ñoo nekkoon Màkk ay arab kese nga fa doon gis waa Màkk. pas ay arab rek loolu amul. wax ma ban vol moo jóge biir Sénégal année boobu ci Covid bi. dem Màkk léegi kon bu vol demul rek arab yaa fa dem. mais ñoom ñoo fa nekk parce que dañu tëjoon frontières yi. léegi kaama leeral la yow mi nekk ci biti munoo wax ko ci biir. Kaaba gi na muy demee ci suñ diine ñun ñoo la ko gën a xam ñoo lay wax dañ lay informer benn doomi aadama bu ko wëree rek mel na ni ñun ñëpp wër nañ ko donc foofu arrêté bul jéem a développé di suufeel sa bopp da ngay ñàkkal sa bopp fayda parce que ñi niñ ko defee dañoo amoon comité bi ñu jël étudiant sénégalais étudiant gambien étudiant fu ne ñëpp kenn ku ne représenté sa dëkk ñu wër Kaaba gi ndax feebar bi ñëw moo ëpp doole diine duñ sacrifier diine ngir bakkanu doomu aadama yi parce que l'islam dafa respecté doomu aadama foofu baax
foofu baax s'il vous plaît fi nga dugg baax da ngay déglu dama ne la Makka bu leen neexul ñu xëy suba ne bëgguñu benn nit ku ñuul dugg seen dëkk ñoo xam moom am na ci droit mais yow du yow yaa koy dindi te loolu nekkul débat bi man su ma ko dindi du yow yaa koy dëggal lu tax nga war koo dëggal ne man du ma ko dindi yaay kan yow ok ma ne léegi parce que Kaaba gi ci biir Saudi Arabie la nekk mais règlement Kaaba gi ak Saudi Arabie du benn la preuve mën nga am visa Makka mais jamono aj soo amul ticket aj doo wër ci xaram bi foofu l'islam ko moom li ngay wax amul waaw da ngay déglu s'il vous plaît mais da ngay déglu man soo lay wax damay noppi kuy wax lu dul amul ma noppi day métti li nga wax génnal foofu sànga ba tey yaa ngi wax lu amul dama ti sama maa déglu la non ni mu amutee ci yow li ngay wax noonu la amutee ci man dama ne dama bëgg nga xam ne Kaaba gi ak Makka du benn mën nga am visa Makka jamono aj boo amul bii aj doo dem ci xar li ngay wax nii waxuma ko quoi s'il vous plaît da ngay man ngay wax moo amul yow nga bëgg a jël ponk l'islam teg ko ci Makka li ngay wax même bu amul li ngay wax même bu amul damay ànd ak respect teg sama naay dégg ba nga pare musoo tëj ma ngay dagg rek ñun dañoo faale ma lu suñu yoon ci Makka yaa ngi doon wax sànq ne islam moo yëkkatiwaat jigéen encore une fois yaa ngi ko doon répété li ma la si indil que ne amul benn religion buy respecté nit di wax nañ ko dóor te dama bëgg nga honnête quoi nga ne foofu yàlla waxul dóor yàlla frappé la wax dóor leen mu leer nañ frappé leen frappé français la wax ma lu yàlla wax dóor leen bokk ci olof fekkee dégg nga olof dóor leen non yàlla waxut olof demal ci arab bi nga xam ne yàlla waxut loolu xam nga dafa am loo xam ne si nii dama bëgg yéen ñi nekk frappé yàlla waxul frappé arab la wax demal ci arab waaw léegi yéen ñi nekk si laay bi laay wax yéen 2000 personnes yi kenn du ci yàlla kenn waxut alquran maa ngi yoway wax demal ci alquran nga indil ma lu baat bi wax dara ba doo ma bàyyi waaw du ma développé naka laa lay bàyyi nga développé ci lu amul dafay métti bu fekkee du ma développé ma wàcc bu fekkee aw ma droit wax neexee wàccal ma jël keneen mais bu la neexee mais su may wax yow tamit dama la neexal wàccal dama la xam nga daan ma su ma neexee wàccal ci suuf dama bëgg ngeen xam ne yéen laay wax Makka ak Saudi Arabie du benn man am naa visa Makka 1 an yéen ñiy tukki te xam àddina nu mu demee mën nga jógee koo fii dugg Makka mën nga dugg biir Makka mais jamono aj boo amul bi ticket ñu bind la doo dem ci aj bi Makka ak xaram ba du benn xaram bi dafa am président am lépp ku ko jiite jullit ñi lay déglu lépp lu ñuy waxtaan rabitatu islamiye jullit yëppay dajee am ci kàddu ba ñuy yokk kaaba gi sëñ Muntaxa Mbàkke mi am na parole sëriñ Mansour si am na parole jullit ñi ñoo ko moom loolu ak Saudi Arabie bokkul ñoom dañuy nekk ci biti dégg rek ñëw ne Saudi Arabie man open mind la awma problème yéen xam ngeen ne dama sadik man moom yi nit ñi ne neewuma ci mais nag dama bëgg sooy wax nga indi yow benn gëmoo xaddis yow wax nga ne gëmoo xaddis man nangul la ko su ma gat newu ci bu la neexee bu ko gëmoo alquran su ma yoon nekku ci awma ci problème mais yow nan ngay weddee xaddis ba pare bugg a utiliser sa xaddis xas si yonent bi gëmoo xaddis waaye soo bëggee saaga yonent bi xaddis ngay jël saaga ko lépp loo xam ne jikko bu ñaaw la buñ na xaddis la rek bokk ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam alquran moo ñu wan yonent bi moo ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin daf la ñeel jikko yu tedd yu kawe jikko yu tedd takk xale bokku ci kon soo ma ne 6 ans la Aysa amoon man la alquran mu ne non c'est pas vrai te dëggal alquran weddi xaddis du mooy waree fu jullit xaddis loo ci weddi amul danger waaye alquran dafa mënta tàgg yonentu ba pare Buxaari ñëw bindal ma na ma xaddis bi lii la wax ma gëm Buxaari bàyyi alquran du ma ko def mënul nekk man bëgg naa booy critiquer nga teg ko ci yoon mais yow comme gëmoo xaddis bul ko utiliser xas yonent bi gëmoo ko bàyyi loolooy honnêteté da ngay ñëw ci réalité mais man gëwma alxuraan damay dem cuqati aaya bu ma neex ne dañuy dóor jigéen ma cuqati aaya bu ma neex xas ci yonent mais gëwma alxuraan mais loolu malhonnêteté intellectuelle la amul defar buñ ko jéem a wiiri du gauche à droite leneen li ku bàyyi lislaam ñu rey la du àtteeb yàlla daf ne faman shaa fal yu'min faman shaa yàlla daf ne kum neex gëmal kum neex weddil ay nit a dajaloo woon gis ne ñàkk valeur
weesuwul ne laa ilaha illallah ba mu yàgg ne gëmoo ko ñu ne kii daal amul benn valeur neen ko rey. ay nit a ko def neen critiquer nit ñooñu waaye yàlla moom daf ne bu la neexee gëm ma bu la neexee bu ma gëm defal lu la neex amu ci problème waaye nag hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan jazaan wifaaqan fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala sharatin sharan yara bu jeex tàkk. yàlla nekku fi di rey nit ak yooyu noonu moom waxut loolu. léegi nag nan leen mën a waxee ne suñ bëggee xas lislaam dañuy jël waxi nit ñu doyee du ñu mel ni Cheikh Ahmed bind seen wax rek ñu ne lii ci lislaam bi la bokk waaye suñ gisee lu rafeti lislaam ñu dummóoyu ko munul nekk quand même munul nekk. L'amour n'existe pas kay. loolu mënul nekk. salaamaaleykum wa rahmatulah noo def. waaw sama sëriñ ziar naa la waay. delloo ziar. waaw ci loo nekk. ñu lay ziar. naka yi tey. ñu ngi nii rek ñu ci kaw. ñu ngi rafetlu waxtaan bi man wax vraiment je dis que li ma bëggoon wax yëpp presque wax nga ko parce que waa ji sax bëggoon naa ko fekk moom. waa ji kat dafa ma mujj naan su ma bëggee ma wàcc man dama laa xam man tey laa la mus a dégg ci àddina tey laa la mus a gis kaa ñuy waxtaan rek mais soo bëggee wàcc ma wàccee la. Non gars yi xam nga problème bi mooy moom on lui laisse le temps développer mais débat c'est partagé nit buy wax da nga koy bàyyi mu exprimer parce que yow tu l'as laissé avec le temps moom buy wax yow daggoo ko mais man conclusion bi may tiré dama jàpp ne ñoom dañoo nekk ay nit yoo xamante ne maa ngi ziar sama sëriñ dëggal xarit si live yëpp man dama jàpp ne déjà damay faral di ko wax toujours quoi ndeysaan gëm yonent bi chance la ñàkk gëm yonent bi malchance la parce que je vois que c'est le plus grand cadeau de la terre man damay faral di toujours ne bu ma judduwul woon ci baay bu nekk jullit wala ndey bu nekk jullit sax am naa yaqin ne bu ma jaamukatu xeer juróon sax bu ma xoolee àdduna nu muy déroulé ak nu muy doxee en âme et conscience sama xel bu ma xoolee ni àdduna bi doxee dinaa xam ne àdduna bi c'est tracé dans un endroit boo xam ne dafay diriger la personne dans un chemin sain muy yoonu islam parce que nit ki boo xoolee dundam ni ko yàlla bindee ak à chaque fois sur la terre li ngay gis yàlla di ko prôné saa boo yeewoo di ngay gis ku ñu la ma suuli yaa ngi gis xale buy juddu yaa ngi gis géej gi yaa ngi gis rabu àll yi yaa ngi gis jant bi yaa ngi gis ndoxu taw bi yaa ngi gis nit ku weex yaa ngi gis nit ku xonk mais yooyu yëpp ngay gis yow ci sa bët après nga bëgg taxaw ne non yàlla yónniwul yonante wala et cetera léegi bu fekkente ne yàlla yónniwul yonante dundu doomu aadama la moo koy tënk à vrai dire yàlla daf ñu bind wàcc ñu si air bi ñuy nooy def luñ bëgg après nga xëy un jour nga dee ñu lu ma sa dem suul la mais loolu c'est pas cohérent am na loo xamante ne sax xelu doomu aadama moo koy étudier juste nag pour wax yi ñaaw yi ñuy wax si yonante bi sallallahu alayhi wasallam man toujours damay faral di contester ci loolu man gëm naa xadis wax dëgg yàlla gëm naa ko nag mais des fois damay wax ne am na tuuti problème bu xaw a am moom moo ko commettre maanaam su ma nee moom moo ko commettre mooy daf si bari ay xadis yu bari yoo xamante ne à vrai dire boo ko xoolee ba si biir yow da ngay xam ne lii jugewul ci yonent bi man dama benn philosophie man xadis bu rafetee jëf ji rafet wallahi du ma xool kan moo ko solo kan moo ko ñàkk solo damay ne waxu yonent bi la loolu c'est la conviction c'est la foi buñ mën na telee xadis ma gis ne xadis bi rafet na ci biir ak ci biti xool lijjantiwuma kan moo ko solo ak kan moo ko ñàkk solo damay ne lii waxu sama waa ji la mais des fois comme li nga wax sànq nga gis ay xadis yoo xamante ne dañ lay wax mbir moo xamante ne yow da nga xam ne lii jugewul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mais vraiment ñi ngi rafetlu bu baax seen panel bi di am contentement. jaajëf waay. di nuyu gars yi teewlu yëpp merci beaucoup maa ngi lay ziar baax sama sëriñ jaajëf. li ma leen bëgg a expliquer mu gàtt damay ñëw dem yéen ñi def demande jëluma leen yëpp baal leen ma damay dem enregistrer benn programme rajo bu jëm Gambie donc mënatuma toog live bay jël kenn heure bi ma waroon a toog passé na 2 heures de temps ñaari waxtu lay live dem
mais waxtaan bi dafa neex jaral na ma kon yéen ñi def demande baal leen ma mënatuma jël kenn li ma leen di wax dafa gàtt gis ngeen ku mu neex nga génn ci diina lislaam waaye dajale sa ay texte ak sa ay wax ne ci loolu ngay sukkandiku màbbu lislaam ëpp na loolu man maa ngi ci biir diina lislaam waaye am na lu ma d'accordut parce que damaa libre kenn moomu ma waaye yàlla du dóor jigéen dafa soxor waxi ku ñàkk fayda la yàlla am na lum teral jigéen lu ëpp loolu te ku tegoon teranga yi teg ñu ne teranga yi ku ko bëgg a jël ñu dóor la jigéen ñëpp dem rang ñu dóor leen te lislaam jox na ko jigéen beneen bi ci des ay jublu tubaab ak naar ak nàngam ku fi ne diine naar la nga bañ koo toppi di nga làkk-làkki tubaab di nga dox école ba sa taati tàng pour monsieur kese sa làkk français te du la tekkil dara du la jëriñ dara te ab dof weesuwul nga ne lii diine arab la ñun dégg neen diine te dégguñ arab beneen bi ku wax ak yàlla da nga war a jublu penku jublu Saudi Arabie c'est faux jaam bu mënta wax ak yàlla yow da nga dul nit sax ba mën a nekk jullit da ngay communiquer ak yàlla fu ne comme doomu aadama mën a organiser ba am lal nelaw la sa kër la loo defee lal pour nelaw pourquoi lal pourquoi douche pour dem douche yaa moom sa kër kay demal nga puub mais comme danga organiser ba am douche am lal am armoire booy denc say yére waa sa diine sa pas-pas mënta am organisation surtout organisation bu la yàlla jox nga jëlee ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga perte bu dalee doomu aadama moom du ko yëg du yëg ne dafa perte dafay nekk ci lu ñàkk fayda waaye bala nga xam ne dangaa perte nga dem ci débat tuuti dootoo amati argument danga naan tekk taxaw argument bu sarale di wax rek dem te du taxaw ci yàlla rek nga ko mën a amee ak tawhid gis nga boobu ba tey liñ fi wax ci kimit explication nu mu bëree te gudd dafa am lu ko gën a yomb gën koo leer te ëpp ko mëdët ak ay solo su fekkee ne nag yéen ay ñaxum bopp ngeen boo xam ne bu nit waxee ngeen ne pourtant il a raison yàlla dafa ëpp loolu maa ngi leen di xamal ne fii ci àddina bu ñu ne conception bu nit mën a am bu ko waxee mu leer te muy dëgg nga dajeeg jullit bu xam lislaam te muy dëgg bu ñu waxee nga xam ne lii mu wax mu ngi ci lislaam te loolu nekk lislaam xajut ci loolu téere bu la nettalil la histoire yi jiiti woon wax la sa société noo war a dundee boo tooñee ak buñ la tooñee wax la nooy def ba jàmm am wax la borom bi mooy kan ak nan la nekkee wax la sa ay njaboot noo war a nekkee ak ñoom même sa wax sax alquran daf ko contrôler wa qulu qawlan layyinan wa qulu qawlan shadida wa qulul husna alquran sa wax sa daf ko réglé sa xalaat daf ko réglé inna ba'da dhanna ismun mu ne lu la neex xalaatal waaye na nga xam ne boo xalaatee lu bon rek lu ñaaw rek la cay topp mooy bàkkaar parce que danga koy wax bu ko wax islam daf la contrôler sa nopp yi contrôler na la ko sa bakkan bi sa làmmeñ bi sa koy bi sa l'islam contrôler na ko ku saw kay du saw nga ba pare l'islam mu ne tiyel jon bi fëgg raxas ba mu set nga dugalaat ci tubéy bi séance dem ba xam ne hygiène la taxawaayu julli xanaa xamuloo taxaw di julli ne daf lay may équilibre soo gisee mag muy julli ak mu dul julli këlee du àttan boppam mais mag muy julli day dox ne tekk julli daf lay may équilibre taxaw bi ngay taxaw science moo ko wax sëgg bi maanaam kàbbaru xarmal allahu akbar ni ngay yëkkatee sa mbagg yi ba mu toll ni day ubbi sa dënn xar-xari xol bi nii sa xol bi day mën a dóor bu baax normal lii du waxi l'islam lii science moo ko man l'islam waxut lii l'islam moom daf ne gëm leen yàlla te julli rek ñun ñu dem julli ji tubaab yi gëmut yàlla dem ba gis ne julli ndeke nii la amee njëriñ lii du waxu l'islam de bu fi kenn ne suñ hadis waxu ko alquran waxu ko man maa dugg ci biir tubaab yi liir ko ñu wax ko ñu ne kàbbalu xarmal da nga yëkkati sa mbagg yi ubbi sa loxo yi yëkkati lii yëkkati bi nga ko yëkkati yéen su ngeen ko defee rek gis ko mu ne sa diggante dënd bii daf koy ubbi xol bi day mën a daw bu baax ñu ne sëgg bi nga sëgg
dafay defar sa backbone bi sa diggi gannaaw gi ak sa spinal cord bi da koy defar ba mu baax ak sa fii siditi fii da koy def. mu ne boo sujjootee le fait que sa jëmm ji nekk ci kaw sa bopp bi nekk ci suuf dafay tax sa siditi ubbee ko deret mën a dem, sa nopp yi day mën a dégg bu baax, sa bët yi mën a gis bu baax, yaa ngi dégg, ba pare sa deret ji day dem ci sa bopp bi nga mën a xalaat. jullikat dëgg kuy julli waxtu toujours da ngay am xel boo xam ne ñu bari duñ ko am, parce que da ngay mën a jàpp ba su waxtu jotee nga xam ne julli jot na. da ngay mën a contrôler ba boo jullee doo juum, jàng saar faatiya sëgg sigg yépp ngay jàpp sa xel mi. moo tax ku màgg ci julli ba màggat ak ku màggut ci julli bu ñu màggatee kële mooy njëkk a naax. waxuma julli du naax, déedéet mu ngi naax, ñu ngi koy gis, ñun ñëpp am neen maam yu naax. waaye koo xam ne ba nga juddoo rek da nga commencé julli ba màggat 90% dooy naax. donc ma bëgg leen a xamal ne lenn ci àdduna daf fi nekkul lu raw diine lislaam, ku ko nangu ak ku ko bañ. te ku yàlla defal tawfiix tuuti nga dem ba ci kanam di nga xam ne lenn du diine lislaam. beneen ba ca tegu, làkk bu ñu mënta bind mënta tolloog buñ bind. moo tax Sénégal ba ñu dajaloo war a wax ñu ne neen indi français mu doon langue nationale, parce que joolaa binduñ ko normal. ku bëggoon a jàng joolaa tey da ngay toog ci biir joolaa ñuy wax ngay dégg ba mokkal, waaye lii mooy alphabet joolaa, lii mooy nombre joolaa, lii mooy nangam amul. te grec moo fi nekkoon, anglais yi tibb ci grec yi jël ko ba créer seen langue defar ko, français yi tibb ci grec yi ba créer seen langue defal ko. waaye ñun suñ bopp suñ olof yi ba tey mënuñ koo bind. message su wolof sax da nga koy bind olof mënu koo liir. comme sàggan neen ba foofu nag lañu war a njëkk a def mooy fexe révolutionnaire te muy dëgg ñu bàyyeegum français, bàyyeegum arab, jublu ci suñu làkk ba xam ko. lii mooy dëgg. mais am problème ak naar taxul nga am problème ak l'islam. ma ñëwaat ci yonantu bi liñ na moo gën, yàlla waxut ko. waaye jëlal kenn, sa baay sa yaay yow sa bopp, nga jël yonantu bi ci ni ko alquran waxee, yonantu bi ci dëgg, waxuma li ko Buxaari ak Muslim liñ bind na ñoo ko def sosal ko de. nga seet mook sa baay ku gën. da ngay jël yonantu bi rek, bul ma jëlal xaddis yu bon de, nga jël xaddis yu baax yi nga compter yow ak yonantu bi ku gën. boo mësee fen rek moo la gën, boo mësee njaalo rek moo la gën, boo mësee wor rek moo la gën, boo mësee dagg mbokk moo la gën. léegi nag fa ngay demee ci compétition bi ba xam ku ko gën, bis boo xamee ku gën yonantu nañu kii moo ko gën rek ñun ñu jàpp ci. man awma problème ci moo gën a gënut. en tout cas man Cheikh Ahmed Cissé yonantu yàlla Muhammad mooy suma sang. jikkoom moo ma doy, waxam moo ma doy, doxalinam moo ma doy, man moom laa bëgg. lim ma indil na ma yàllaa ko wax tam gëm naa ko, lim ma digit gëm naa ko. sàkkoon Cheikh na ka man nekkuma fi moo gën a gënul, loolu débat bu tardé la. ay moo gën bu yóbboo sax na ko maanaam léegi ñëpp a gën yonent bi amuñ ci problème, waaye man moo ma gënal ñëpp. léegi yonentoo gën foo la d'accord leen, mais man de wax dëgg yàlla moo ma gënal ñëpp. donc dafa am yoo xam ne du débat, du débat. jàpp leen seen diine te muy dëgg, téye leen seen diine te muy dëgg. waxuma la ay julleeg yooyu sax yooyu de, waaye nga toog rek, toog nii, toog benn place gëmmu concentré di méditer, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, di nga yëg bànneex ci sa xol bi boo musta yëg. wallahi alazim toog nii rek waxoo dara, demoo fen, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa di settantal da ngay wax foofu nga toog di nga yëg bànneex boo musta am ci àddina. te gis nga mbiri jëkkër ak jabar, kii mooy am ñeenti jabar kële du am
góor ak jigéen there can never be equality but there can be an equity. diggante góor ak jigéen there can never be equality but there can be an equity. tey exemple li ma wax ci anglais ma jox leen ko ci exemple man dama gàtt man maa ngi def 1 mètre man dama gàtt tungu ne la yow yaa ngi def 2 mètres kii mu ngi def 1 mètre 60 ñu ne neen leen tolloole te dañoo war a seetaan match ñu indi yenn baa man mi am 1 mètre borom 2 mètres bi moo ma sut loolooy équité. l'islam nag day bàyyi borom 1 mètre bi na ko taxawal ci suuf yow mën ngaa gis jël beneen 1 mètre tabouret ne Cheikh Ahmed kaay taxaw fii loolooy l'islam. ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa science nangu ne góor a gën a dëgër islam na ko dema liggéey acca indil dépasse su feebaree fajal jox góor koy jox ko kàttan na ko del tëddee jigéen na ëpp yërmande mu ne ko yow ëmbal nàmpalal tolloo amul waaye kenn ku ci nekk am nga teraanga boo xam ne sa moroom amu ko kon moo tax equality mënul am waaye equity moo am ci l'islam. kii dafa gàtt ñu indil ko lu njool na ko taxawal seetaan kii dafa njool ñu ne ko ci suuf taxaw yow mën ngaa gis. léegi nag bu ñëpp yemoo woon comme imagine ngeen jigéen ñu ne ko yoral sa kër del joxe dépasse mu gis règle feebar war a joxe dépasse nu muy def. imagine leen rek jigéen war a joxe dépasse war a gis règle feebar biir bi di métti mu war a dundal njaboot gi war a dem wallahi ñun ñu suñu yaay ñàkk xam neen li may wax. léegi nag islam tollalewul parce que àdduna tollalewul dara tolloowul waaye kenn ku ci nekk ci sa own comfort zone islam jox na la ngëneel jox na góor ngëneel loo xam ne jigéen amu ko mu jox jigéen ngëneel loo xam ne góor amu ko te jigéen ñi buñ leen joxoon seen droit ba mu mat kenn du ci bëgg a doon góor ñi buñ leen joxoon seen droit ba mu mat kenn du ci bëgg a doon jigéen lii mooy dëgg. waaye nag da ngay ñëw toog ne non l'islam lii la wax rek lépp baaxul non duy demee noonu jàpp leen seen diine te muy dëgg téye leen l'islam bii te muy dëgg ku ci chrétien téyel sa christianisme ñàkk am diine wóorul ci doomu aadama ndax dafa am loo xam ne du nit ku ñuul du Afrique ak ay maam billahi wallahi taala loolu mooy jokkook yàlla ay maam ak fii la ak lele loolu yëpp dëgg la waaye la ma wax waa ji fi jóge rek ndox mu sedd nga téye ko mu sedd la tax nga yëg ne sedd la sa maam defu ko ci yow de toog nii yëg tàngaay nga dend ak nit mu sedd te yéen a ngi ci benn climat li tax mu yëg sedd nga yëg tàngaay te yéen a ngi benn place da ngay toog ni nga ne ko fayal clim bi damaa sedd te mu ngi def yaramu neen la tax nga koo yëg sirru boobu noonu waa jërë ngeen jëf waaye kontaan naa Cheikh Ahmed Cissé la sëriñu nante bu subaa ma dalal kimiti ngeen ñëw waxtaan l'islam amul saaga amul xuloo amul xeex ndànk la rek bu nit di wax muy wax lu la naqari fa nga toog muñ gi ngay muñ di ko déglu sa bëgg yàlla la waaw wallahi ndeysaan ay wax yu kenn xamut nga war koo def mu intéressant séeréer bi xamoon na yàlla balaa l'islam yàlla fi njëkk l'islam di da ngay nekk nit ba pare am xeet door a nekk jullit séeréer bi xamoon na yàlla lu tax warta xam yàlla na yàlla tudd mbergaan amul problème mbergaan kay mooy dumbuye rek dumbuye mooy mbaam xuux mooy nit mooy yàlla c'est tout dafa am loo xam ne méttiwul dafa am loo xam ne c'est pas méchant quand même waaye yonentu bii
sell na taaru na ba pare wallaay ndeysaan kenn mënu koo taqal